asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen yëgal émission bi war a daw fii ci Fathul Azim TV. Serigne Djily Mbaye nar a waxtaan ak ñun ci téere boobu ñu naan Fathul Azim di téere maam Cheikh Ahmadou Kabir. Serigne Djily Mbaye nar a def ak ñun waxtaan boobu incha allahu rabbi mu doon émission boo xam ni day daw fii ci Fathul Azim TV à partir de 21h chaque samedi incha allahu rabbi ñu nar koo commencé samedi le 6 janvier 2024 Serigne Djily Mbaye ibnu Serigne Cheikh Mbaye ibnu Cheikh Ibrahima Mbaye ibnu maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñuy ñaan ñëpp ñu teewe émission boobu nga xam ne émission bu am solo la nar a daw fii ci chaîne bi ñu naan Fathul Azim TV.